jaa ngeen jëf mbokk yi si ànd bi ak seen bii di xibaaru Rewmi TV inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñun ñëpp si yàlla suñu borom foofu lañ jógee te ñun ñëpp foofu la ñuy delluwaat. Gaston Xaali Meng ñëpp daan na ko ràññee ndax nekkoon ab tëggkatu làmb bu mag moom nag moo daal di wàcc liggéey ginnaaw feebar bu yàgg-yàgg boo xamante ni moo ko daaneeloon ba mu nekkoon sa réew France doon faju moom rek lan daal di xam ne léegi ni daal dafa mujjee wàcc liggéey di nag information boo xamante ni ki nga xamante moo di Xaali Meng moo ko daal di wax si Lutte TV nekk nag koo xamante ni ñëpp daan nañ koy ràññee si ay combat yu mag yoo xamante ni yàgg na ka tëgg ndax ki nga xamante ni moo di Modou Lo moom Gaston Meng yàgg na ka tëggal ay combat yu mag waaye tamit le 22 avril 2015 combat bi dox diggante Balla Gaye 2 ak Yékini moom mii moo ko daal di tëgg ak ay combat yu mag yoo xamante ni yàgg na am fii si stade Demba Diop ak stade Iba Mar Diop moom Gaston Meng moo ko daal di tëgg xanaa rek di ko ñaanal suñu borom daal koy yërëm jéggal ko te xaaree ko àjjana di wax rek ngeen wéy di ànd ak xibaar Rewmi TV ngir ngeen di am ay information yu wér te wóor si kalaamay Kocc.